mu tegal leen ci nag walakinnakum tastaajiluun nee na li ma ci metti rek da ngeen a yàkkamti te pourtant sahaaba yi dañoo dund fitna moo tax ñu jaaxle waaye yonent bi dañuy wan ni yàkkamti rekk la ndax lii di ñëw dana agsi te nattu yi dana jeex wallahi Israël lii mu nekk di teg Palestine jullit ñi mel ni ay mburu yu tooy ne teg su ñépp jógoon wax mu jaral leen yëngu mu jeex damay seetaan jazira ba ca yàgg sama xol day jeex ay muhallilu siyaasi rek ngay gis ñu ngi rey waa Palestine ñuy def table ronde waaw kii dafa jàng kii wàllu Palestine la jàng kii wàllu Israël wax rek dañ nekk barki démb dama toog di xool ba ca yàgg sama rangoon ji tuuru sama soxna ne waaw yow lan la ma ne ko sama xol dafa metti rek xoola xale yi niñ leen di def waaye gis nga li ma bëgg a wax mooy li yonent bi waxee am de wallaay dana jeex te buy jeex du jeexee ci loxo ku dul jullit ñi te bu boobaa du nekk ay jullitu ci mbir càmbar de su boobaa jullit yu gëm dëgg gëm ñoom la seen xol di am yëg-yëg ñu ànd nag ngir xeex ak kilifay yahud yi muy dajjaal seen maam seen baay seen bàjjen mbokk yi dafa mel ni ñu ngi ci jamono yi préparation masiixu dajjaal te gis nga zone bi conflit yi am foofu la dajjaal di jóge metti na nii waaye day gën a metti wax nag du ko régler ay jëf moo koy régler te xeex boobu nar a am jullit ñi danañu mat gu tolloog jege saxaaba yi démb ba ñooy xeex ak yahuud yi rey leen ba ñu jeex ci kaw suuf ba seen baay mi ñu yaakaar di dajjaal moom it dana bokk te ñuy rey kon yonent bi la mu waatoon ne wallahi la yutimmanna hada al amr mbir mii dana mat sëkk wallahi dana mat lenn rekk a ci nekk walakinnakum tastaajiluun tey كما قال عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.